Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. yoonu murid yëpp war nañoo bokk dajaloo laaj kan moo sàkken aw nag ñi de ko dàq ba mu dugg këru njaareem gi yem ci suñu tubaab mu seexal ko ñooñu wuñu ko waat jébbalu ci moom seex boobee maami kan la ci Sénégal wala moom mi ko xam mu wax ko nit ñi dégg ko andi nañ ko fii ma mel ni ay gaaral da ciy am daal mel ni dañoo jàpp ni sun maam yi ànd nag suñ tubaab da ciy am ñu leen bëgg cadre daal xanaa bokk ba mu mel ni warees na caa mën a jàpp di wax nangam ba agsi ci naa kuñ ci tudd ñëwee naa koo saaga ak naa yi bandee fi nekk nag kàccoor lii maanaam ak ligne bi ma ciy dugg bi ci jëkk mooy buñ fàtte ni sëriñ bi ma ne waxu li si jaana xusnal adabi yox fii jahalatan waqub xa nasabi te buñ fàtte ni wala fi nee nañu noppam ak borom bu dee seen maam daa nekkan ceddo daa dàqe di dóore nañ indi histoire seen néegum ndey ba tudd ca juróom-ñaar tudd seen néegum baay ba tudd ca juróom-ñaar indi nag li leen indiwoon fii ndax kat man dégg naa fi audio boo xam ni moom mii wax na ni waajuram wu jigéen ñoom ak wu góor dañoo néewan doole ba néew doole gaa waral waajuram bu jigéen woppee amuñu lu ko faj moom wax na ko di ko feeñal ak cant nu ànd ca bu baax ba dëkk ni baayam waajuram woo ko tax a silmaxa ba moom lu mu am xam na ne Sëriñ Tuubaa ko defal lim ko defal lépp itam weesuwul waxtaane ko du ak dem daaray tërbiye du bindu kaamil du yor daaray alxuraan du noddu du jàkka du ak yi limaane du jàngale xam-xam waxtaan la nga xam ci moom wax ji waxi wolof la mel na it ni man bi ma ko ci tàmbalee dégg ak léegi mooy bi Lamp Fall rajo Lamp Fall bii ñëwee te xam naa soriwul 2004 jàpp 2003 jàpp 2002 diggante yooyu la loolu nag nit ki diggante boobu nag nit ki mën ci am possibilité doo ngay Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci suñ diggante la leen Sëriñ Tuubaa jaarale ñu di ci yaroo ñuy favoriser ku mel noonu di ko favoriser di ko dugal ci bâche di ko waxtaan loo lenn ci suñ sëriñ sii di ko may paal di ko ganee di ko dugal ci seen bopp ba ñuy dugg ci avion yi di naaw aka dal aka am alal aka yori étage aka yor wata yu baax loolu la seen la doxan maa ngi koy fàttali ba mun a nax na nga xam ne weesuwul li tuwaroo ci ndab li waaye la taxan ñuy duy ndab la dara jugu ca ndab ya nag mooy nun ñii ak sun baay yi ak sun maam yi waaw loolu nañ ko xam liggéey bi lislaam jee ak taalibe gi waxtaane ay waxtaan nii yàggu fi nit ñi giñ bëgg Sëriñ Tuubaa moo leen mandal ci Sëriñ Tuubaa ba ko ci waxtaane ñu mën a fab alal jox la waaye yàggu fi de te yoon wi da doon dox nañ njëkk loolu dem kon nag ñoom ñi ciy waxtaan nii ba di ci garaate doon nekkee ba saa ñu doon ci marifa am kër ndey xamuñu seen rak am kër baay xamuñu seen doomi bàjjan xamuñu seen doomi nijaay lam yooyu ñor di ci wax di boolaate ay waxtaan di boolaate ay wax di dajalee waxi suñ bay jaxate waxi suñ Ibrahima Jom Masar waxi waaju baax loolu sukkandiku ci ba jàpp ni leader nga boo xam ne bii sañ nga déposé looy wiññee ak loo naa nii ak lii du nii loolu yàggu fi daqonte na loolu itam ak yarub koy taatam te bëgg am ku ci jàpp nag ni lii nu Sëriñ Tuubaa doon def loo mooy yar gone yi jàng alxuraan jàng xasida jàng dem tërbiye jàngale xam-xam lépp nga def ko ngir yàlla jaxasoog Sëriñ Tuubaa jaxasoog doomam yi jaxasoog mag ñim yar ba ñu libéré le nga nekk imaam ci ñoom nga xam ne fa nga ne sëñ bi nga fa wuutu ku ci jàpp ni kenn moroomam kenn nga ci ñooñu taxawal fii wax ko ñu dégg
balaa ren di déwén ñu faj ko amul jaamaar la maa ko wax. am leen ay teggin bu baax te xam seen bopp ndax ñun xam nañ seen bopp Sëriñ Tuubaa amul jaamu dawal jàpp amul ci yoonu murit sëñ Adama Gueye buñ fàtte ni mbaabu la cosaanoo ay doomi soxna lañ man yoo xam ni sëñ la sax waxaat na ko man na koo fi mas a gis ku sant Suuna nga ku sant Chrétien koo fi mas a gis doomi soxna la ñun ñi ñëpp sunu maam yi lislaam lañ daa xañtu di ko toppatoo ba ni Sëriñ Tuubaa ñëwee buñ fàtte ni hadiis Yonent bi moo wax ne xiyaaruhum fil jaahiliyati xiyaaruhum fil islam ña gën a démb bi lislaam ñëwee ñu tabb ci ñooy gën la fi doon nuru diine la muy nuru lu amul solo ña ko yoroon ñi ci tabb ci Sëriñ Tuubaa ñooy gënaat loolu wax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Sëriñ Tuubaa itam dalay Sëriñ Adama Gueye moom bi mu ñëwee amul dara la ko Sëriñ Tuubaa bàyyi loo ci lam daa def kon lam daa def baax na lii da koo gën Seex Ibra Faal dammel la teeñ la waraan loolu ay tund yi sant Faal yëpp yim ci war a yilif kenn xamul ñaata la ay doomi baayam ak doomi bàjjanam ak doomi lislaamam bañ ñëwee Sëriñ Tuubaa néewu leen tuub leen dara ci li ngeen daa def dañoo continuer mu laabal lañ yoroon fab dolli leen sëñ ma ñaaw si la daaraam dañ daa dugg ci toolu àllarba ba mu ne doy na mbaarum sëñ ma ñaaw am na ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa néewu ko la nga doon def soppi ci lii mbaalee suñ mbiri na silla noonu la melan suñ mbiri na sill noonu la melan suñ Malick Basin si ak suñ Mor Yaasin suñ Mor Xëri si noonu lañ melan suñ mat jow paxal fi mu jaar ak Sëriñ Tuubaa yéen ñëpp dégg ngeen ko si Ibrahima Jóob Masar mi bi muy ñëw mënal naa way door a ñëw sëñ Mat Lamin Jóob Dagana baayam la Sëriñ Tuubaa daal jëflanteel ba dem agsi sëñ Amsatu Jaxate baayam la Sëriñ Tuubaa doon jëflanteel ba mu agsi sëñ Daaru Asan Njaay sariixa ak xaqiiqa ni ma ko boolee suñ sooy Mbàkke man ci moom laa digg ci làmmiñam mu ne bi mu làqoo Sëriñ Tuubaa daa jóg taxaw jon daal ne sama cër yi dafa mel ne ab loxo da cee manqué loolu Sëriñ Tuubaa ko wax Seex Isaa Jenn diir bu yàgg laa na suñ Masaamu Jóob Saam gént gi mu géntoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nampal ci weenam bi mu yeewoo mu ngi soow mi ci gibiñam mi ngi ak moom yaatal leetari ngërëm la ko Sëriñ Tuubaa bind yaatal leetari ngërëm la ko bind mu taxawuloo ko jumaay njëriñ joom ni tot ci mel ni ma ragal taqaddamu ci nga door a dikk rek Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nga xam ne moom saaka yàqlu Ibrahima moom laa ko moom ak yoonu mu rek xool lam àndal ci tërjumaan ja wax leen ba nekk hindi soore dan abadan wasaaka rek ko fi daari fi dunya waxraaka loolu lañ ko xam xool maa suñu mor jobbe gi xool maa suñu muy gi kooku topp mu dellu ci lappe wala mu dellu ci kee nu mu tudd matar nu lu seet ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo bi mu leen dee liggéeyloo ak tey ñaata mbooloo baaxee ci seen loxo ay mbooloo ñoo baaxee ci seen loxo yoo xam ne ñoom moom mii di wax ku ca dajewoon nag benn sut ci kooku bu ko yónnee day sam kaw xelam te bu waxee mu tontu ko taalibe yi àndal mën nañ koo rey fees ko te duñ ci dem kaso kon nag bu ñuy addis wala ñuy waare nañ ko jëmee ca ñay dajale mbooloo te loolu la yor leen nun danoo am te duñ jóg fi ñu toog danoo am lu nuy sut ëpp suñ xalaat ëpp suñ xel di yónni ay mbooloo ñuy dem di jàngal ay mbooloo ñuy dem ay yilimaan yu bare génn ci seen loxo ay yilimaan yu jumaa yu bare génn ci seen loxo ay fóodee ki kaang génn ci seen loxo te bu ma ko waxee ku doomi Sëriñ Tuubaa yor xam nga ne wax naa dëgg ñuy weddi luñ xamul nag man sama yoon moom ndax nit buñ koy wax day mat seere nit moom boo xëyee nappee mat seere ay waxam waxatuma ko te buñ fàtte ni hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne
nit ki buñ ko xasee natt ci aw fen wala ku samut diineem ay waxam duutu sax suñu ëwoo wax na ko léegi yoonu murid yëpp war nañoo bokk dayaloo laaj kan moo sàkken aw nag ñi de ko dàq ba mu dugg këru njaareem gi yem ci suñu Tuubaa mu seexal ko ñooñu wuñu ko waat jébbalu ci moom seex boobee maami kan la ci Sénégal wala moom mi ko xam mu wax ko nit ñi dégg ko man mii di ko wax nag suñu El Sène Ndiaye moo jur sama yaay Badar laa dëkk ma ko jóg umma mi maami suñu Abdou Samad nii ak waa kër ñi bokkal ndey ak suñu fayloog suñu am sati ñoom ak Modou Umma ak Faturé mi maami sama yaay ak sama baay ñoo bokk benn ndey seen ñaari baay yi bokk benn baay parce que jamono suñu fayloog ba léegi naa ngi te naa ngi saam xel bu ma leen jayil ñi dëkk Touba xam ne ñi doon dara ci Touba xam ne ndax ab jayil laa la jóg ba dee fi ñu ma doon yore dama faa nekkoon noonu ba ñibbi jot ma ñibbi ñi doomi suñu Touba yar xam nañ ba xam loolu dëggal wala dëgg man nag du ma dugg ci bënd ay sàmmarière wala may tur yalwaane kuy yalwaan waaye nag koo xam ne bii da ngaa yor saw làmmiñ di wër di wax ci rajo yi ak télé yi ak yëf-yëfaan yi maam yi moom ak diine ji ak taalibe gi nañ ci génn moo gën de moo gën waaw buñ fàtte nag ni Sëñ Laat mu Sëñ Tuubaa 1970 la wax ni mboolem ñii di wër di wax ci Sëñ Tuubaa nit ñi di leen jox ay benn dërëm ñi koy def nañ ko bàyyi ndax li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa yurut xamuñu ko te la ngeen leen di jox xamuñu nañ koy def loolu Sëñ Laat ko waxoon fii de 1970 kafa demal ne ko man docteur yi dañ ma ni boo bàyyee wax dee wala nga wopp ndax waxay saab liggéey Sëñ Laat kamil la ko jox ne ko bu jeex kamil waatam li ñu ay jamono yi Sëñ Laat li ñu fi organisé ay débat ak ay waxtaan bu ko fee souligné di nga tudd ay nit Sëñ Laat ni leen yoon wi ñaar a ciy wax ñaar ku Sëñ Tuubaa yar ci loxoom directement nga di fi jàngee di fi yaroo ba mu mën la ci loo xam war koo wax wala ku Sëñ Tuubaa yar ci boppam ñaar yooyu bu xisee manqué nit ki woo waxtu noonu na xamul si Sëñ Tuubaa la ñuy wax ndax Sëñ Tuubaa li nga ciy wax da ngay ni ci biir yoon wi ba mu xamal la ko firi la ay xasidaak firi ay laayaak waxi hadiis yëpp noonu ban koy xam boobu Sëñ Laat duñ jàmme yaari yoon diggante mu ko mala ko luñ amu fi luñ fabriqué ci Bàmba ji xam nañ ko luñ ci tawil xam nañ ko lu ci dul dëgg xam nañ ko liñ ci jaxase te bokku ci xam nañ ko nit yi intérêt yi nga xam ne bii ci lañu yor seen njël yor ci seen dépense xam nañ ko ñun lekk xetax ak lekk mbuum ak tëdd ci Coran ak moom jumaa ji lañ yemale Sëñ Tuubaa xes nañ say ci ak bëggam ba mënatuñ cee jóg bëggam googu nag mënul may kersa ci képp koo xam ne bii yaa ngi yàq lim nuy def loo bu ma ci war a wax dara ci wax lim ma def loo wut nag moom mën naa cee maanu jumaa jaaga ne bu leen neexee ngi dem toj ko tey dara du ma ko ci wax waaye liggéeyu lislaam bii ak taalibe gi ak yar murid yi ak liggéeyu maam yi nga xam ne moo sëriñ jotaay lañ toogee tey ku ci tabbi du ma ci nekk kenn fii ma wax nag defe naa doy naa yem tey defe naa doy naa yem nañ xam nag ni li ma njëkk a wax nañ ko diglu bu baax a baax a baax Kajoor ak Bawal doomi soxna yi xam naa ko doomi yi gis xam naa du ma gone du ma jayil yorewuma ci ay gone ni judduwuma ginnaaw bu joxe Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements